gannaaw bi nga xamee ne police tere woon na ko fan yu weesu mu amal conférence de presse foofu ca mairie bu Dakar Barthélémy Dias dafa xëyoon tey ci àllarba ji daal di wootewaat ne dafay amal conférence de presse foofu ca biir mairie bu Dakar bi nga xamee ne nag journaliste yi dajee nañu foofu taxaw di xaar Barthélémy Dias ak naka lay amalee conférence de presse bi Barthélémy Dias daal di dugg si ànd ak gàngooram ngeen di seen oto bi noonu ñu ànd xool image yi lan mooy nekk réaction wu Barthélémy Dias gannaaw bi mu jógee këram ñëw ba ci mairie bu Dakar waaye fekk fa ay policiers yu baree bari di ko xaar kon Barthélémy Dias moo ngi noonu yegsi na ak otoom ñu ànd xool image yi fan la Barthélémy Dias di mujjee gannaaw bi mu déplacé woo ba ñëw ba ci mairie bi ngir wax ne dafay amal conférence de presse gis ngeen journaliste yi noonu ni ñu fa bare woon taxaw di xaar Barthélémy Dias yegsi Barthélémy Dias bi mu yegsee moo ngi noonu ngeen di seen daal di nay génn otoom bi mu génnee otoom nag commissaire bi moo ñëw ñu taxaw di waxtaan gis ngeen Barthélémy Dias noonu taxaw di wax ak commissaire bi lan la ñuy wax nag loolu ump nañu waaye daal gis ngeen ne Barthélémy Dias bi mu génnee otoom dafa taxaw ci buntu bi commissaire fekk ka fa quelques minutes wala quelques secondes ñu taxaw ñoom ñaar di wax ba ñu waxee ba pare nag Barthélémy Dias dafa daal di jël côté Auchan bi dafa daal di tourner jubal Auchan ba bi mu jubalee Auchan ba gaa ñi mu àndaloon topp ko boo leen xoolee Bougane Gueye Dany defe naa moo si nekk comme leader boo xamante si ne àndoon na ak moom moo nekk noonu ci gannaawam moom Bougane Gueye Dany ànd ak Barthélémy Dias bi ñu àndee ñoom ñaar nag gis ngeen leen noonu dañu daal di dox jubal Auchan ba lan moo tax ñu dox jubal Auchan ba nag kenn xamul waaye daal lii la Barthélémy Dias def daal di ñëw ci Auchan bi daal di dugg ñu daal di tëj porte yi kon gannaaw bi nga xamee ne Barthélémy Dias woote na conférence de presse tey jii ci àllarba ji wax ni da koy amal foofu ca mairie bu Dakar ba journaliste yi dajee fa taxaw di ko xaar ba mu ñëwee dafa wàcc waxtaan ak commissaire daal di jubali Auchan ba daal di fay dugg gis ngeen lii beneen vidéo la muy bi nga xamee ne Barthélémy Dias moo ngi déplacé wu di dem ci Auchan bi ngir daal di fay dugg gis ngeen ko noonu moom Barthélémy Dias kon ba mu wootee conférence de presse tey jii ci àllarba ji nii la daal di mujje moo di ne dafa daal di ñëw wàcc daal di taxaw tuuti wax ak commissaire daal di jël yoonu Auchan dem dugg ca Auchan ba daal di fay tëju kenn xamagul nag wala boog amaguñ information yi ci lan moo tax Barthélémy Dias ñëw daal di dugg ci Auchan bi daal di fay tëju gannaaw bi mu wootee conférence de presse wax ne da koy amal foofu ca mairie bu Dakar